se transforme en bénédiction tangible pour le Dara. Vous avez travaillé si dur pour y parvenir et nous l'avons remarqué. Félicitations pour votre travail exceptionnel. Dans ce contexte de déperdition, notre thème portera sur quelles sont les solutions préconisées dans le Saint-Coran pour y remédier. Dont nous avons comparé de cette édition l'ONG Jamra qui a décidé de faire sain le combat avec les forces vives du pays, veiller au respect des valeurs traditionnelles et lutter contre une perversion de la société sénégalaise importée de l'Occident avec, en première ligne, l'homosexualité et la franc-maçonnerie. Ces nouvelles tendances ne verront jamais le jour au Sénégal car ils constituent une menace à nos valeurs culturelles et religieuses. Nous voudrions également saisir cette occasion pour féliciter, encourager et remercier tous les autres instituts islamiques Dara pour leur excellent travail dans le pays, dont nous avons Mohamed Lamine Baragna, qui est un modèle à suivre. Toutes nos pensées, prières et remerciements vont également à l'égard de Sokhna Daba Dione, Baye Modou Dione, Imam Youssou Ndiaye. Louange à Allah, et que la paix et la bénédiction soient sur son prophète et messager, Mohammed, paix et salut sur lui, ainsi que sur sa famille et ses compagnons. Nous vous remercions infiniment et nous demandons à Allah de vous faire gagner son agrément et nous demandons à Allah de vous faire gagner son agrément et de vous donner la science utile et la possibilité d'accomplir de bonnes œuvres. Jazakallahu khairan. di sant yàlla bu baax a baax nag di sant Moustapha Dione mi borom daara ji di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu yàlla xamalee ak moom yàlla def ñu jàppante ci liggéeyu daara ji du ciy sant Moustapha Dione bu baax a baax ndax yaakaar naa ni ku nekkul ci liggéeyu diine rek di nga nekk ci leneen kon ñoo ngi sant yàlla bu baax bi ñu yàlla boolee ak Moustapha ñu nekk ci liggéeyu daara ji di liggéeyal lislaam di wax ni xëy na soldaar yu ndaw yaa ngi ñëw waaye soldaar yu mag yaa ngi nii ndax bu daara ji soxlaa ñu jóg di liggéeyal daara ji di liggéeyal alxuraan di liggéeyal Moustapha Dione Moustapha dañuy wax ne amuñu fayam ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko yàlla fayal ci daraja yonent bi yàlla nañ yàlla fayal Moustapha Dione ndax téye na suñu njaboot gi di leen jàngal bu mucc ayib ñun parents d'élèves yi mu yóotu ñu teg ñu ci liggéeyab alxuraan bi ñu di ko liggéeyal kon ñoo ngi sant Moustapha bu baax a baax di sant parents d'élèves yi amuñu seen fay yàlla na leen yàlla fay ñoom ñu wóolu Moustapha li daara yi bari ñu wóolu Moustapha jël seeni doom andi ko ci Moustapha Dione te parents d'élèves yi jeexuñu jàmbatuñu defuñu leen ndax nit fu mu teg doomam war di ko surveiller war di ko xool ndax ñoo ngi dóor ñoo ngi lii wala ñoo ngi lële benn parent d'élève doo ko gis mu ñëw kalaame wala mu wax dara te ñàkkul ni ñoo ngi dégg lu leen nekk ci seeni doom waaye ñoo ngi boole lu leen neex ak lu leen naqari di ko muñ ngir bëgg seeni doom jàng waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni oustaz bi ñu teg seeni doom muy Moustapha Dione jàngale rek moo ko tax a jóg jàngale rek moo ko ñor ñuy gërëm yaa saydaa yi di ko commencé ci tabara mi nga xam mooy seen njiit ñoo ngi koy gërëm di gërëm yaa saydaa yëpp di gërëm oustaz yi di jël seen gërëm di ko teg ci loxo oustaz Ndagga ndax yaakaar naa ni moo leen jiite di gërëm waa bureau bi nga xamante ni soxna Awa Mbengue mooy seen président di gërëm parents d'élèves bi nga xamante ni man maay seen présidente bi ma ko nekkee ba léegi ñàkkul ni am na lu leen naqari waaye kenn mus la ñëw ci man ni ma lii wala lii kon ñoo ngi leen di gërëm ci muñ gi ñu muñ seen doom ngir ñu jàng alxuraan ñuy ñaanal xale yi yàlla na ñëpp wàcc ak jàmm yàlla na ñëpp mokkal ak jàmm yàlla na ñëpp saytu alxuraan ba doon afisu alxuraan ñoo ngi sant daara ji di sant Serigne Madiop Sow mi nga xamante ni mooy suñu góor boo bureau bi jógee mu jóg gis ngeen bureau bi li muy yaatu benn góor la am muy sëñ Madiop Sow mii suñu jógee mu jóg loo xamante ni ñu ngi ci rek sëñ Madiop mu ngi ci dañuy sonn sax dem tëdd moom mu nekk ci liggéey bi
su yoboo ñu ne lu mat weer a ngi nii kenn tëddul sa kër noppaliku kenn tëddul sa kër nelaw te liggéey boobu yëpp ñoo ma jóg ñoo ko ànd bi ñu waajee bis bi ba léegi yàlla xam ne léegi laa naan kii damaa gëmmeen ndax kenn tëddul sa kër nelaw biig ñoo ngi xoolee ba asamaan set ñun waa bureau bi yëpp te ñoo ngi ko ànd ak moom te terewul dafa feebar waaye dafa bàyyi léppam ànd ak ñun liggéey bi kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di sant mbooloo mi fi teew yëpp di sant suñu kilifa yi fi teew te di leen ñaanal yàlla yàlla leen fi yàlla yàggal di sant suñu kilifa gii di imam Seex nga xam ne suñu maam la ñoo ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam di jaay jëfal Moustapha Dione nag Moustapha Dione dootuñu ko gërëm dañ koy ñaanal ñu ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp surtout parents élèves yi ak Moustapha Dione sant nañ leen gërëm nañ leen jërëjëf